salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki réew mi mbokki àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di beral nuyoo nag mbokk daara yi mbokk sëñ daara yi maa ngi nekk ak Cheikh Bachir nii Cheikh Bachir Gueye nekk kenn ci rabita bi waaye nekk kenn ci aar daara waaye nekk kenn ci kuréelu sëñ daara yi macha allah li waral vidéo bi nag mooy def woote boo xam ne nii bëgg nañ mbooleem ku daara ñor ngay woy juru ndongo wala ngay ndongo wala sax nga mos a jaar ci daara wala nga am yéene liggéeyal daara am yéene yóbbu fi sa njaboot am yéene dugal ci sa alal ak lépp lu jëm rek ci cofeel goo ëmbal daara ñu leen di woo ci bis bu am solo muy samedi ji ñu dëgmal di dëppoog le 13 incha allahu taala novembre fële ca institut islamique li waral woote bi nag Cheikh Bachir la ñuy bàyyi mu dikk ci incha allahu taala su ko defee ñu mottali koog ay commentaire incha allah Cheikh Bachir. lan moo xew le 13 ca institut islamique. macha allah Seydou Makhtar jërëjëf ci kaddu yi ñu ngi ci nuyu bokk jullit yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew. li xew de jàmm ak salaam rek la mooy liggéey bu rëy boo xam ne waa alxuraan doon nañu ko amal ci turu rabitatul madarisul quraaniya mooy ligue école coranique du Sénégal doon bind benn téere boo xam ne li ñu ci jublu mooy dimbali waa daara ji. ngir yokk leen ngir gën leen a orienté ci doxinu daara ak lu ko gën a ñoŋal waaye lu gën a rafetal tamit taaru liggéey bi ba nga ko dëppale ak jamono ba nga yëg ne wax dëgg yàlla ñu seq daara ñoom ñëpp kenn ku ne da nga gis sa bopp ci daara ji mën a dox ci jàmm ak salaam te kenn du ci am jafe-jafe liggéey boobu nag yàlla dogal mu sotti boo xam ne wax dëgg yàlla borom xam-xam bi wéral nañ ko mu doon téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee dalilul mudir wal muallim loolu nag mooy tegtal bi nga xam ne ci la borom daara ji war a sukkandiku ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale mooy muallim yeeg xoddaam yeeg ñoom ñëpp tabaarakallaahu léegi nag ñu war a génne téere bi incha allahu samedi 13 novembre fii ci institut islamique bu Dakar. loolu nag defe naa ñun ñu ko doon liggéey wàcc nañu di des nag mooy ñun ko doon liggéeyal mooy jullit ñi nit ñu baax ñi borom xam-xam yi sëriñu daara yi. ñu ñëw nag jël si ko incha allahu taala ci bés boobu incha allahu taala. su ko defee loolu mooy woote bi. ñu ngi ñaan ñëpp ñu fekk si ko. bu kenn des na ñëpp ñëw ndax waa alquran ñoo ko moom alquran moo woote kon képp ku soppi alquran ñu ngi lay woo ci bis boobu incha allahu taala sëñ Makhtar. macha allah ñu ngi ci woo ñëpp nag rawatina mbokk aar daara yi. ci turu waa aar daara yëpp. nga xam ne ñooy coordonné liggéey bi. ñu ngi leen ci woo ndax xam ngeen ne aar daara ak rabita mi ngi mel ne rek suukar ak tabaarakallah soow ni ñu koy waxee. ba tax na liggéey bu rabita def aar daara lañ ko defal. fédération lañ ko defal wahdatul kataatib lañ ko defal madarisul quraanatul asila lañ ko defal jamaatul ahlul quran wa sunna lañ ko defal ahbabul quran lañ ko defal ak mbooleem kuréelu sëñ daara yi ba tax na ahlul quran ak ñëpp ba tax na mbooleem ñi ma tudd ak ñi ma tuddul ñi ngi leen ci woo rawatina waa aar daara ñoo xam ne bis boobu seen bis la samedi ca institut islamique le 13 10 heures dafa fekk ñëpp incha allah ñu fekkee xew-xew ba fekkee cérémonie ba ñu présenté ñu livre ba waaye kuy ñëw tamit nga ngànnaayoo loo mën a jëndee livre bi ndax livre bi dañ koy weccee incha allahu taala lépp di delluwaat ci liggéeyu daara ji kon kuy sëñ daara booy ñëw nga waaj loo mën a ngànnaayoo defe naa dana weesu 4 téeméer jëm kaw rek waajal ko maanaam gàddul junne ba 2 junne rek téye ko sa loxo ngir téere bi nga mën cee am ndax dana la dimbale lool ndax am na luñ ci jot a yër gis nañ ne liggéey bu mucc ayib la liggéey bu am solo la Cheikh Bachir sa numéro téléphone lan la pour ñi bëgg a am téere bi. waaw lu jiitu numéro bi mooy wàcc nañ njëg li léegi déggoon nañ ci ne 4 téeméer lañ ko wecc 4 téeméer macha allah ñëpp jot ci kon kuy ñëw nga ngànnaa yow 2000 yooyu incha allah soxla ci téere bi numéro bi rek leen rek la 77 357 71 99 77 357 71 99 incha allah taala jërë ngeen jëf kon rendez-vous bi le 13 la ci institut islamique di ci woo waa daara yi wa salaam